Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi baax yu tedd yu sell yi ñuy seetaan ci Maktoum Prod ci kàddu gi seen mbokk la Mame Cheikh Ahmed Tijani Diop. mbokk yi waxtu yi may àddu ngeen di teewlu ñoo ngi fii ci Liberté 6 fan la ñu jëm ñu nga jëm ca daaree Xabbaan fas yéene ziyaar ji ak yóbbul hadiya Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké moom Xaadimu Rasuul daayira Nuurul Munir baaxoo weer bu ne ñu dem jébbal seen hadiya ak seen ziyaara jëmm ju tedd jooju di Serigne Cheikh Saliou Mbacké. waxtu wi nag ay dàll yu bari lool ay junni dàll lañu fas yéene yóbbu fefee ca daare Xabbaan. ñoo ngi fii ci Liberté 6 ngeen gis kenn ku ci nekk la mu ŋàbb ñi di ko dugal ci oto bii nga xam ne moo ñu yóbbu fële ca daare Xabbaan. macha allahu taala yitti ji dogu gi pasteef gi ku ci gis rekk liggéeyal bi nga xamante ni moom lay liggéeyal Serigne Cheikh Saliou Mbacké ci waaru Serigne Saliou Mbacké ci waaru Maam Cheikhul Khadim. gis ngeen dàll yi noonu bus bi moo ñu fas yéene yóbbu foofe ci daare Xabbaan. ñaari oto yi ngeen di gis ñoo fas yéene jiitu ci kanam ngir ñu jëm fële ci daare Xabbaan. macha allahu taala nii dañu déparé fii nga xam ne mooy Dakar fas yéene jëm fële ca daare Xabbaan. mbokk yi ñu ànd ak yéen dara du leen ump ci ziyaara daayiram Nuurul Munir ca daare Xabbaan. ñoo ngi ci yoon. ñoo ngi ci appéage bi jëm daare Xabbaan. gis ngeen mbokk yi ak seen teddaay yàkkamti loolu yegg ziyaar ji sang ba macha allahu taala. mbokk yi fii mooy Ngeexoox ñu jël ranran bi topp ranran bi jëm ca daare Xabbaan ca Serigne Cheikh Saliou Mbacké daayira Nuurul Munir yàkkamti loolu yegg ba gis jëmm ju tedd ji ak teddaayam ca dalga ca sellaay ba tàllal ko seeni loxo ngir mu ñaan. ñoo ngi nii di seen Xabbaan. allahu akbar. mbokk yi yegsi nañu ci dëkk bu sell bi di Xabbaan ak soror wi ngay seen fu mu nekk daara juma ngir defal tarbiya ay jaamu yàlla. allahu akbar. nii lañu duggsee fii ci daare Xabbaan. mbokk yaa ngi noonu di wàcc ci oto bi macha allah yàkkamti yegg lool ngir ziyaara ji jëmm ju tedd ji di Serigne Cheikh Saliou Mbacké. ñoo ngi noonu di dox ngir fas yéene dugg ci këru ku tedd ki di Serigne Cheikh Saliou Mbacké fii ci daare Xabbaan. Wali
ginnaaw bi ñu yegsee ba daal di dugg si ci këru ku tedd gi daayira nuurul munir lañu njëkk def mooy def kuréel jàng ay qasaidu cheikhul xadim xadimu rasul macha allah. ginnaaw bi nu jàngee qasaidu cheikhul xadim xaadimu rasul ba noppi daal di jóg jëm ca sëriñ cheikh Saalix Mbàkke ngir jébbal ko hadiya te mooy dàll yi nga xam ne moom la ñu indi di ay junniy dàll lépp ngir ndongo yi macha allah bëgguñu benn ndongo di tumuranke ci daaray xàbbaan ak ay daaray sëriñ Saalix Mbàkke. yoon wi nag dañoo ñëwin woo xam ne daanaka ñi bokk ci daara ji yëpp ñëpp te féete Sénégal dañoo tàmmoon egsiwaale ngir siyaare la ndax li ëpp ci liggéey bu ñu ko indi dañuy yebal rek ñaar ak ñett ñu ñëw indi ko yoon wii nag ñu amoon yéene ñëw siyaar si la indiwaale àddee ji nga xam ne at mu jot daan nañ ko dajale leen li nekk ay bool leen li nekk ay dàll nekk ay yére yoon wii nag ñu indi woon ay dàll mu toll woon ci 4 junniy peere dàll xam naa bi ñuy ñëw sax 2 junni ak 2 téeméer lañ indaale ya ca des dafa des waaye incha allah bu talaata ak jàmm dinañ ko indi mu fekk si mu nekk 4 junni di ñaan yàlla liggéey boobu sunu borom nangul ñu ko ñu dugal ko ci itam ci liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Serigne Saliou ci daaraam yi ñu di ci fas sunu borom bu ñu ko nangulee ba noppi yàlla na ñu jagleel yool ba Serigne Saliou Mbacké te defal la ci ak yàgg fi lool ak wér lool ba li nga yéene liggéeyal Serigne bi sunu borom may la ak tal ak yàgg fi ak kattan ba nga eggale ko te nu ànd ak yow lépp di yëkkati nag kàddu goo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ñii fi teew ak ñi nekk ci réew mi te ñëwuñu ak ñi nekk ci bitim réew kàddu yi cant rek lay doon ak gërëm la lool ak sant Serigne Saliou mi ñu booleeg yow te xam ne ñun ñëpp maas nañ seede ne la am la ku ko def ñàkkatul dara lu des rek ci moom la sunu xéewal ci Serigne Touba jàpp nañ ne mi ngi tàmbalee ci ñu am la te yem ci say loxo ndax ku la am na dëgg lislaam am na dëgg ak taalibe nu bëgg nag nga ñaanal ñu sax ci loolu sax ci di la liggéeyal te yàgg la fee fekk lool mébét yeeg bëgg-bëgg yeeg tawat yeegi lépp dugal nañ ko ci biir liggéey bii di ñaan yàlla sunu borom nangul ñu ko te lépp mu defal la fi ak yàgg fi jëmm yi nag ñoo amoon rek Mbàkke yéene ñëw gis la ak siyaar la ak wax ne at mu jot niñ ko baaxoo def day ren ji tàmbaliwaat nañ ko ci dàll yi
buñ ci jigee yooyee ma lim benn bu ci ne rek weer wu jot dinañ di ñëw niñ ko baaxoo defee ñaan yàlla nag nga sunu borom yàggal la fi te ñu am ak nangu itam ci liggéey bi ak Mbàkke jërëjëf. di leen di delloo nuyoo bi di leen delloo siyaar bi di ñaan yàlla sunu borom boole ñu nangul ñun ñëpp boole ñu itam ci barkeb ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal muy suñu wasila bi nga xam ne moom lañ doxaleeg suñu digganteeg sunu borom muy Serigne Saliou Mbacké te nee na daan na bokk ci ay waxam muy wax ne sunu borom ab tab la boo xam ne du jeexal dara lu waay am sunu borom moo la ko may lu waay amul it yaa ko ñaanul kon nag moom sunu borom moom yi ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ak nangu ak xol bu sell boobu nag sunu borom day wax ne yow ëllëg yowmal xiyaam amul dara lu fa mën a jëriñ nit lu dul mu indil ko ab xol bu sell xol boobu nag ñi ngi ko koy ñaan te bu ñu ko mayeet na jëm ci ñu jaamoo ko sunu borom subhaanahu wa taala te yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ak nangu ci liggéey bii fépp foo xam ne seeni yéene egg na fa yàlla na fa jëf ji egg moom it kon ñu di ko ñaanal rek ñu yàgg ko fay fekk. amiin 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 auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Munirun dawaamul xidma ñu ngi leen di nuyu fi ngeen mën a nekk di leen siyaare di leen nuyoo ci pàkk bu tedd bi nga xam ne ñëwoon nañ fi tey di xabaan di benn daara ci daara yi Serigne Saliou yi daara ji ñëwoon fi tey ji ci gaawa bi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier 2022
indi woon waar yu njëkk ci waari biir yi nga xam ne at mu jot daan nañ ko ànd di ko defal sëriñ bi yoon wii nag ñu ñëwoon indi lu tolloog 4 junniy peere dàll muy liggéey boo xam ne bu ñu xoolee ak daaw kawe na ko lool ñëw it fekk fi sëriñ bi àndandoo mbooloo mépp def ko ab jébbale waaye defaale ko itam ab siyaare bi ñu ñëwee ñu leeral sëriñ bi lépp mu yëkkati kàddu yi nga xam ne dégg ngeen léegi mu wax ko ci sant mbooloo mi ñaan ne mi ngi ñaan googu muy ñaan ñu bokk ko te mooy sunu borom subhaanahu wa taala nangul ñu sunu borom itam bu ñu nangulee sëriñ Saliou mi nga xam ne moom lañ doxalee suñu digganteeg sëñ Touba sunu borom eggale ci moom ci liggéey ba fàttali ñu itam wax ji nga xam ne waxi sëriñ Saliou ne daan wax ne sunu borom ab teeb la boo xam ne du jeexal dara lu waay am moo la ko may lu waay amul itam moo ko ñaanut kon moom sunu borom ñu ngi koy ñaan mu defal ñu pas-pas ci xol bu sell boobu nga xam ne sunu borom nee na ëllëg yowmal xiyaam ku fa ñëw te indiwoo fa xol bu sell sëg ñëw du la jariñ dara ñaan itam kenn ku ne ci mbooloo mi xam na ne sa yéene réy na lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne niyatul mu'minu ablahu min amalihi jullit bu nekk ay yéeneem mooy gën a yaatu ay jëfam te wóor na ne kenn ku ne la nga jëf ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey daal yi nee na wóor na ko ne la nga mën nga def waaye sa yéene weesu na foofu mi ngi ñaan nag yéene yooyu fu mu egg yàlla na fa sunu borom subhaanahu wa taala eggale jëf yi te bu fa eggalee jëf yi tam yàlla nañu ko defal mu nekk xol bu rafet boo xam ne nii xol ba danañ ko jaamoo moom sunu borom tam nangul ñu jaamu ga defal ñu ci itam sunu taalibe sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ko loolu nag muy wax joo xam ne nii dal na xel lool ànd ak lool tam mbégte te lool rek moom lañ doon sàkku si muy indi sunuy jëf jébbal ko ñaan yàlla nangul ñu ko te moom mi ñu koy jëfal itam sunu borom bégloo ko ci jëf ji ndax xam nañu ne moom bu bégee ci jëf ji ki ko teg ci sunu kanam muy Serigne Saliou dana ci bég Serigne Saliou itam bu boobaa ka jëloon liggéey bi teg ko ci loxoom yaakaar ko ci muy waajuram ba Seexul Xadim dana ci bég ñaari mbégte yooyu nag ku mën a xëy ci benn jant nga dajale ko war ngaa sant yàlla bu baax a baax te loolu nag dara mënu koo maye lu dul lu mel nii rek mooy jéem a dàkk ak njub maanaam rëbb ak njub ni ko sëñ Tuubaa waxee ne duumoo ala irtiyaadi nafsin abada wa harbi saytaanin wa saydin lil huda dafa mel ne sëñ Tuubaa bi muy wax dafa wax ne bakkan lii tax nit ki moom ko mooy da koy tàggat lépp lu mu gis ne bakkan bëgg ko te muy lu baax na force bakkan ba bakkan nangu loolu soytaane kenn du na yaa ci bëgg cee mucc faaw da ngay xareek moom di def loo man ba mu wan la ginnaaw wala sunu borom mi ko moom dox sa digganteeg moom bu loolu jàllee nag nee na wa seedi lul hudaa lu baax moom nit ki da koy rëbb lu baax nag mooy qul kullun yaamalu ala shakilatihi sunu borom dafa wax ne doomu aadama yi dañoo néew xam ba nga xam ne kenn ku ne ci ak nattale rek ngay jëfe ginnaaw nag ak nattale dong nga ci des nag ñun ñu far def sunu nattale muy jëf jëm ci sëñ Tuubaa bu boobaa nag la ñuy jàppe ne mën naa am ci gàllankoor mooy jëf ji ñàkk a egg ci Serigne Touba waaye waxtu bu egsee ci Serigne Touba wóor nañ ne fu boobaa moom nattale amatul bu boobaa la gën a jub ci ak jëf la nu sunu borom defal loolu nag moo mën a maye nit ki mbégum Serigne Cheikh man koo may mbégum Serigne Saliou man koo may mbégum Serigne Touba mbég yooyu nag yàlla nañu sunu borom defal kattan goo xam ne nii lu adduna yàgg kenn ku ne ci ñun la nga yéene lu mu rëy sunu borom mi dara tawut te moom takkuut ci dara yàlla na la may loolee nga yéene te dara bañ cee génn sëriñ bi bañ cee génn sëriñ Saliou loolu rek lañ doon wax di leen sant xëy na kàdduy sëriñ bi dégg ngeen ko la ca des itam mooy dañoo wax ne noorun munirun dawaamul xidma nag day mel ne mooy bàkku daara ji li muy tekki it mooy sax ci liggéeyal sëriñ Touba ngir matal sart bi nga xam ne ba muy ñaan yàlla da koo boole woon ci sartu bayit woowu wax di awaa'ijal lasiina daamu fii xidmati dafa wax sunu borom ne ko na nga may ñi sax ci di ma liggéeyal sax ci di ko liggéeyal nag mooy lii nga natt fukki weer yeeg ñaar 365 jours yi ci nekk yëpp bis bu nekk nga nekk ci liggéeyal sëriñ bi loolu tey ji indi nañ ay jëf mel nañ ne man ne jëf ji ñu doon waaj fii la yem tey waaye man nañoo waxit ne tey jii la beneen jëf tàmbali muy waaru booli ba bañ koy indiwaat nag saa bu nit xëyee te bokk ci nooru munirun na nga xam ne bis boobee yaa ngi ci liggéeyal sëñ Tuubaa loolu nag boo ko taxalee ba ñuy indiwaat bool yi tàmbalee waat fa waar tuuti yi
day mel ne 365 jours yëpp yaa ngi ci liggéeyal sëñ Tuubaa sart boobu nag bu matee ci yow sëñ Tuubaa waxoon na sunu borom ne jëmm jooju di dox ci kaw suuf sunu borom féetale naa la ko bu mu amati aajatu fajoo ko te lépp lu mu sàkku itam lu mu rëy rëy sunu borom moom mi ko sàkku bu ko xool man mi mu ko sàkkul si man nang ko defal mooy wax di xawaa jël li si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo kon nag lii tax sart boobu mat tey jii di fukki fan ak juróom ci weeru janvier jébbale nañ waaru bor yi tey jii ci samedi fukki fan ak juróom ci weeru janvier ni ngi waajaat liggéey yëpp bool yooyu nga xam ne moo nekk sunu kanam 15 février incha allah te sëñ El Hadj Sow mi yor ko ñi ngi ciy soññi ñëpp fas yéene dàll yi nii nga xam ne noonu lañ ko liggéeyee ba nga xam ne moo ëpp fuuf yu daaw ya bool yi itam na demee noonu ndax bool yi moom kenn ku ci ne xam na ni mu demee ci daara ji ndax xam nga lu metti daara ji moom saa bu ñu xëyee dinañu ndekki dinañ añ dinañu reer te jëfi bool yooyu képp ci la ñuy yekk añ bi ci la ñuy yekk reer bi loolu nag jox ko njabootug sëñ Tuubaa gi bis bu set ñu tiim ko ñetti yoon te muy sa jëf loolu kenn amul ak fayam bu ñuy ut yàlla di ut lu baax di ut lu dul jeex mooy loolu bool yañ fa indi woon daaw daara joo dugg fekk ko fa bu ko fa yeneen fekkee nag noonu lay def rek muy jëf joo xam ne yemul fenn kon nag ñu ngi ciy sonn ñëpp di ñaan yàlla sunu borom eggale ñu ci te defal ñu ci lu kawe suñu njort ñu ngi leen di sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru Nuurun Muniirun ñi ngi jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati ndax day mel ni moom suñu son bi kàddu yi mu jot a yëkkati daanaka mën na waaye nag lii ñu nekk muy liggéeyul sëriñ bi ñun dañ cey gis tawféex ndax saa su ne rek bu ñu ñëwee ci ku baax ki kàddu yi muy jibal ci daara ji ay kàddu cant lay doon waaye dama jàppan maanaam li ñu may lii yëpp mooy jëf ju sax gi ñu nekk rek mooy li suñu son bu wax léegi rek kon nañ ci gën a góorgóorlu te xam ne ñun moom suñu liggéeyal sëñ Tuubaa suñu xal bu salim mooy jëfal sëñ Tuubaa sëñ bi nag ñi mu ko ñaane ni yal na yaatu ba ci daara ji yëpp ba ci waaru bool yi maanaam bu teewee ñu mën ci def lu koy suñu jort te ñaan maanaam lim ñaan ni suñu ku ne sa yéene mooy maanaam boo sañoon da ngay jëf loo xam ne maanaam sa kattan àgg na fa kon yàlla na suñu kattan àgg foofu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax sëriñ bi dafa ñu ci tawféex ba ñu dugg ci waaru bool yi bismillahi rahmaani rahim eggal ko alhamdulilahi rabbil alamin ci barkib sëriñ Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah Hane